الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jërëjëf Seydi Moustapha Sène ci laaj bu am solo boobu mu fi rotal aju ci nodd. mu ne waa ji dafa nodd ba noppi nemmeeku ne kat am na janaaba ju mu waroon a sangu wala njàppam tojoon na mu waroon a jàppuwaat. gannaaw ba mu demee laabi ba ñëw nag muy laajte nodd gam noddoon wér na wala ndax da koy baamuwaat. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Moustapha li wér te siiw ci njàngaleem boroom xam-xam yi moo dina noddu ak laab nekkul ca charta. kon koo xam ne nodd na te fekk booba laabut moo xam laab gu ndaw gi la moo xam gu mag gi. bu mu ne gu ndaw gi la ma ci jublu mooy ñàkk njàpp wala tiim. bu mu ne gu mag la ma ci jublu mooy ñàkk sangu. jëmmi nodd ga moom wér na xanaa jëf ja rekk lañu sib te sib ga day fekk boroom tay ko waaye su fekkee tayul ko xanaa fàtte la boobaa tabaarakallahu kenn du ko sib. ci ñaari kaay yépp jëmmi nodd ga moom wér na. boo delloo ca al-Mughni bu ibnu Quddama moom nga xam ne xanbaliyul mazhab la saxal na loola. tabaarakallahu al-Majmuu bu imaamu Nawawi shafi'iyul madhab la ba tey it saxal na loolu wane ne laab dañ koo sopp ci ak nodd. mu teg ci sax ne kon koo xam ne nodd na fekk boobu njàpp mu ngi toj wala mu ngi amee janaaba wala koo xam ne sax liqaam na fekk boobu njàpp mu ngi toj wala mu ngi amee janaaba mu ne jëmmi nodd ga wér na liqaam ga it wér na waaye nag sib nañ ko. boo ñëwee ci Xattaab boroom xam-xam la bu siiw ci mazhabu limaamu Malikin moo def sharxu ci muxtasaru Xalil sharxu bi ñu wax ne moo gën a wér ci sharaay Xalil yi tuddee ko Mawaahibul Jalil. wax na fa ne noddu ak laab luñ ca sopp la rek waaye bu ca amul it jëmmi nodd ga wér na. mu daldi nag sib nag danañ ko def ki amee janaabu moom di nodd mu ne kooku moom sib nañ ko. mu ne waaye ci liqaam it la sib ga gën a tara. kon daal ci tënk wax bi mooy ku nodd fekk boobu njàppam a ngi toj nodd ga wér na. su ko tayee sib nañ ko su ko tayut dara nekkul ca na dem rek jàpp ji balaa waxtu wi jot mu mën balaa ñu taxawal julli gi mu mën a julli. naka noonu it ci liqaam gi soo ko tayee sib nañ ko soo ko tayut tabaarakallahu sibuñ ko buum ci ñaari kaay yi yàqul dara ca la nga xam ne moo di wér ak liqaam ga. ci misaal suñ demoon ba war a taxawal julli ñu ne la bismillah kiñ na bismillah liqaam fekk moom jamono boobu mu ngi liqaam njàppam toj na te yëgu ko wala mu ngi amee janaaba yëgu ko liqaam bañ kàbbar xelam door koo daj moom kay moo bokkutu ci julli ga moom kay la julleem yàqu waaye liqaam gam ñu liqaamaloon ñun ñu taxawal ci julli wala nodd gam ñu noddaloon ñun ñu taxawal ci julli lépp tabaarakallahu wér na. kon nodd ci lu dul laab wér na donte soppuñ ko. liqaam ci lu dul laab wér na donte soppuñ ko. soo ko tayee sib nañ ko sib gi gën naa tar bu dee ci liqaam la. amaa nag nodd gi yow di nga ko baamuwaat wala déet kon da ngay gis ne foofu ci sa coobare lay aju. bu dee ci waxtu julli yi nga xam ne daal tabaarakallahu sunna la ca ñu nodd ko noddalaat ko lu mel ni suba lu mel ni tisbaar lu mel ni tàkkusaan lu mel ni gée nga nodd yëg ne amee woon laab jamono bi ngay nodd bi nga laabee ba ñëw bu la neexee nga baamuwaat nodd gi. ñu sukkandikoo ko ci xadis bi yonent bi wax ne du ma bëgg di tudd yàlla fekk boobu nekkuma ci laab fekk boobu daa nekk di tabaarakallahu jëm ci wanag wa am ku koy nuyu yonent bi fayul ko ba mu demee ba faj aajoom ba ñëw nag daal di jéggalu waa ji ne ko li tax fayuma la mooy bu ma la delloo nuyoo danaa tudd yàlla te man bëgguma di tudd yàlla mukk te nekkuma ci ak laab. foofu la ñuy tegtaloo ne kon su la neexee nga baamuwaat nodd ga bu fekkee waxtu wu ñuy nodd di ko noddalaat la. bu dee lu mel ni nag jullit timis la moom nga xam ne buñ ko nodd benn yoon rek lañ koy nodd tey bu fi ay nodd kat daje woon it dañuy nodd ndoor rek waaye kenn du nodd xaar sa morom keneen di nodd bu dee waxtu moom kon tabaarakallahu bul ko noddalaat du jar ñu koy noddalaat ak lu ci mën di xew daal jëmmi nodd ga wér na ndax laab nekkul charte ci ne balaa nodd wér rek laab day am wa shukran.